Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. Amba ñu lay ziar. delloo ziar wér. ba am nga jàmm rek. maa ngi sant bu baax. te bu ñu la fekk fii nee nañ yaay jëriñ de loolu ban taxawaay nga am si ji xam te ñu ngi préparé jour cant gi. waaw loolu de dañ ci sant bu baax a baax di ci sant suñu wasila suñu sëriñ suñu xarit suñu lépp muy suñu Xaadim Mbàkke Kamal Bam di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér mu jiital ñu si liggéey bi du suñu jàmbaar nag waaw du suñu jàmbaar ndax damay wax ni ñoom ñëpp ay taalibe leen waaw man jëwriñ ji dañ ma ko kéenee rek waaye man maa ngi seen ginnaaw di leen dooleel rek waaw lii moom liggéey sëriñ bi la ak yéene ji waaw mooy jox ñëpp ñu naan waaw lii moom sëriñ bi dañ ñu ko digal pour ñu féetewoo ko wàllum ji bi waaw loolu daal moo seen liggéey si cant gi te dañaa ñaan yàlla mu yaatu lool ba képp ku fi ñëw rek ñu lay jox ngay naan incha allah. macha allah boo xoolee boo tëlee rek sama xel dafa dem ci màggal gi comme màggalu Tuubaa rek comme safar yi gars yi ni ñu koy waajalee loolu lay fàttali. dëgg la wér na lii màggal la. màggal waaw ñun màggal lañ koy jàppee màggalu Géejawaay gi ndax boo xoolee base yi ak tali nu muy demee rek sa xel day dem ci màggal. dëgg la waaw te liggéey bi des na lu bëree bëri waaw yal na Serigne Touba kattan na ni ba ñu mottali suñu yéene waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax yow. macha allah jërëjëf waay kontaan nañu bu baax a baax allahumma amiin jërëjëf. Baye Fall ñu lay ziar. ñu ngi delloo ziar. te ñu nga fekk si waañ gi si café gi ngay chargé gaz bi di waajal taal café gi loo waajalee bis bi. bis bi du leen luñ ko waajalee rek du defar ay xéwal rek di ko jox jaamu yàlla yi loolu rek nañ ci jublu waaw ci mbégte sëriñ bi waaw. maanaam yéen a ngi waajal bis bi guddi goo xam te ne maanaam dafa berne di ko jox jaamu yàlla rek mooy tax a jóg. waaw. te suba dafa war a amaat. waaw day amaat ba keroog cant gi di jeex. waaw. la soññee tum tànk yi xam te ñoo war a ñëw tey Baye Fall. waaw di leen soññewaat rek di wax képp koo xamante ne nañ fiy ñëw na nga nekk ci li la fi indi rek ndax sëriñ bi wootewul fo wootewul ay caaxaan kon képp koom da nga fiy ñëw li sëriñ bi woote rek na nga ci nekk mooy tudd yàlla yem fi nga war a yem berdel nit ñi jox leen ko waaw kay. macha allah am na solo trop. waaw kay jërëjëf. ok jaajëf waay kontaan nañu. yaay booy ñu ngi lay ziar. yàlla na ziar doom. ba yaa ngi am jàmm bu baax. sant yàlla bu baax. te ñu ngi fekk fii cant suñu xaar bi ngay xooli soble. looy waajalee bis bi ak looy dundee bis bi guddi tey jii. ah bu tey de moom guddi gu màgg la dëgg yàlla guddi suñu Xaadim moom du ndaw waaw jox naa délégation bi sama rakk ji waaw. waaw yéen a nekk si wàllu berde reer bi ngeen di waajal ni wala. waaw reer bi ji waajal nii reer bi ñu waajal nii waaw. macha allah am na solo trop yaay booy. yaay booy ñu lay ziar. maa ngi delloo ziar. waaye am jàmm bu baax. maa ngi sant yàlla bu baax. looy waajalee guddi tey jii nii. xanaa kontaan rek. kontaan ci sëñ Xaadim. kontaan ci bëgg Fall kontaan ci yaay. kontaan ci ñëpp suñu waa daayira bi yëpp maa ngi kontaan bi ma ñëwee fii ba léegi sama xol bi dafa sedd guy ba mel ni glace. macha allah. lii yàlla nañ ko yàgg di def mu neex lool ci ñun mu mel ni màggalu Tuubaa ci ñun suñu xale yi bi ñu nee cant gi ñëw na ba léegi xale yi daa mel ni kuy séentu tabaski neex na lool neex na ba dee yàlla nañ fi yàlla defal jàmm. macha allah yàlla nañu macha allah. yàlla nañu yàlla may wér ak wérle ak kàttan guñ ko defee kenn bañu tëdd kenn bañ cee manqué. macha allah jërëjëf yaay booy barke sëñ Fall. delloo ziar bu baax. am nga jàmm bu baax a baax rek. sant bu baax alhamdulilah. te ñu nga fekk fii xam te ne mooy diwaanu Kamal guddi cant gi xam te ne suñu Xaadim Kamal mu ngi defal sax at loo leen waajalee bis bi ak loo leen war a dundalee guddi tey jii. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla jant bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di nuyu sunu wasila sunu yaakaar ak tey ëllëg muy sëñ Aydara Mbàkke moom maam Thierno Birahim moom sëñ Dame Ahmadou Fati mooy sunu wasila mooy sunu buntu ci yàlla mu doon sëñ Khadim Kamal doon sunu wóllëre kilifa di sëñ Aydara Mbàkke bis bi nag mu doon bis boo xam ne da ko woote ngir dimbali jaam ñi marale leen ci seen borom mu doon lum yàgg a woote sabab bi du lenn lu dul fexe tàggat ndaw ñi ba teg leen ci njub teg leen ci siraatal mustaqim na Serigne Touba daan wootee muy an na muridullahi kan moo nam mu jëm ci sa borom Sëñ Xaadim foofee la teg tànkam ci ndaw ñi la nekk di ci bay waaram di ci liggéeyal Serigne Touba ne ko Serigne Touba daan doxee muy di jël ndaw yi di leen fóot ba ñu set mu marale leen seen borom bis bi nag bisub sant la bisub cant la cant gi nag du dara ngir delloo njukkal maanaam boromam delloo njukkal kii di Serigne Saliou Mbacké
delloo njukkal kii di maamam ja maam Thierno Ibrahima Faty kon bis bi li ko waral muy maanaam ñaar fukki maanaam bisu chèvre bi da ko jagleeg waa kër maam Serap Fall ku ne xam ne sëñ Xaadim dafa am cër ci maam Serap Fall cër googee nag lay fësal di ko wane fii ci amokat moo waral mu jël bis bi ne buñ ne suba la cant gi da koy jagleel kii di maam Serap Ibrahima Fall moo waral maanaam góor yàlla yi nga gis ci baas bi maanaam mag ndaw jigéen yëpp dajaloo di tudd yàlla ndax tudd gi ñu tudd yàlla mooy fóot seen xol marale leen seen borom ba yóbbu leen fi ñu bëgg egg ci seen borom ndax dañuy wax ne turu yàlla moo mën a jàpp jaam bu tilim fóot xol ba laabal ko ba marale ko boromam te ci foofee rek la teg ndaw ñi te foofee la teg tuutànk yi nga xam ne ñoom la àndal bis bi nag yaatu na ku mel ni soxna Khady Fall mi ngi waaj di ñëw di sëtu maam Serap Fall maanaam kullu paaleen ak soxna Wore moom it mu doon jëwrinu yaay Fall yi moom it mi ngi koy waaj guddi la koo xam ne daal lim ci namm ak lim ci bëgg mooy fexe ba jaam ñi seen xol maanaam tooy ci laa ilaha illallah muy baat boo xam ne mooy day saxal ba pare day dàq kon nag bis la boo xam ne ñëpp a ngi koy waaj daaru kenn desu fa géejo waay fépp fu ne la waay di bàyyi ko ndax bisam bi kon nag ñuy sant bu baax ci télé bi nga xam ne mooy Bousra astafurlah Boustan TV di barabu Serigne Saliou sama waajee tax may juum ndax moom mbiram Bousra la moo tax may juum waaw kon kii mooy Cheikh Damka ci Cheikh Sëñ Aïdara Mbacké ki tamit di jëwriñ nga xam ne moom it ci waar wi la nekk maanaam ku bëgg maam Serap Fall te di ko liggéeyal kon nag ñu ngi leen di sant yéen it di leen jox seen wàccuwaay di xam ne sabab bi daal loolu rek la kon xam naa dañuy jox Cheikh Damka mu am yum ci jàllale rek baax baa ngi ci côté kon ba beneen incha allah. waaw incha allah kon jox ko rek mu kii suñu daam xam naa de kon macha allah jërëjëf kontaan nañu bu baax a baax incha allah jërëjëf.